lay akbar wala yoon mat sama woon jëleen mi fàttaliku saa soo ne xoolal saa bàyyi Ibra Fall ñoom ñu far ko soxoo rek julli fàttaliku yàlla la te man wax naa leen fii ne leen Cheikh Ibra Fall daaw jéeg wax naa ko fii ci Parma laa ko waxe woon dama koy waxaat tey jii ma ne leen Cheikh Ibra Fall day man maa ko laaj man Moustapha mii mu gën a xeebu ci njabootam gën cee ndaw maa ko ne man day Fall nit jëmm laa joo xam ne ku bëgg julli laa lool waaye nag man maa ngi sukkandiku fa nga taxaw tegoon sa tànk ndax da nga ne woon Serigne Touba bëgg àjjana mbaa ragal sa war a boolewu ma ak sa jëmm ji rek ko ma ñor waaye day bëggoon na ma nga leeral ma ba bu ëllëgee ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkka sa jëmm ji ñi la topp nga xam ne julli wuñ wóoruñu ñu di leen sikki sàkka naan ñii de danañ dem àjjana ak duñ dem àjjana nga leeral ba xam ñii ba ëllëgee fu ñuy mujj Cheikh Ibra Fall wan ma àjjana ne ma lii lan la ma ne ko ah lii de caabi la mu ne bunt bii ban la ma ne ko ah fii de àjjana la mu ne ma maa yor caabi ji de lii waral gaa yi di kër kër di julli ji te képp koo xam ne am nga sikki sàkk Cheikh Ibra Fall la wax de waxuma moo ne ku am sikki sàkk yaari xel ci man ci sama ñàkk julli gi ak ñi ma àndal soo liggéey doo dugg ci bunt bi man jor leen ma di leen wax ma kenn gën ma fee gën Cheikh Ibra Fall kon dafa am loo xam ne waruma la Serigne Fallou Mbacké ñëw na Daaru Fall di gane si Serigne Abdou Sakor Fall bi mu ñëwee weeru koor daal di nuyoo yëglu sëñ bi wax ko mu egsi bi ñu demee ba waxtu añ jot ñuy dëndale di joxe xéwal yi sëñ Fall ni Abdou Sakor mu ne ko Fall mu ne ko ana añ bi mu ne ko ah Mbacké di donge yi de seenum añ noppi waaye yow sob añ ca kanam mu ne ko ba may jóge Tuubaa de koor laa àndal waaye bi ma duggee suuf sii de suñ borom am na lu ma déey xamal ma ne ma suuf si de ku fi dugg koor wàcc na la sëñ Fallou Mbacké kon man am na loo xam ne dama ko teew ba tàyyi fekk naa Sëñ Abdoulaye daan ñëw ci Sëñ Abdou Sakor ba tàyyi lépp fekk ko fa waaye Moustapha Kabar kon bis bii tey kenn ayoo fi julli kenn ayoo fi koor waaye loolu dañ koy leeral mu dugg ci bopp nit ñi ba ko ci nekk ba ëllëgee nga xam fooy teg sa tànk man teewe naa Sëñ Abdoulaye Mbacké wax maa ko teewee sëñ Fallou mii xalifa mu ngi toog bi Sëñ Abdou Sakor wàccee mu ne ma ba Cheikh Ibra Fall wàccee man Abdoulaye maa ngi taxaw maag sa baay nii mu ne ma booba dañoo gas bàmmeel bi ba bu ca ponkal taxawee taalal ay loxoom du feeñ Cheikh Ibra Fall ko santaane woon ne sama xabru nañ ko gas ba bu ca ponkal taalalee ay loxoom du feeñ ñu soog ma ñaar dogal ndax dama bëgg féete suuf Serigne Touba Cheikh Ibra Fall rek jébbalu xool googu taal